مصر من على استقالي بفرود وسنن الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن الحمد لله الكريم سلما الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من قال من أرق وليا فكأنما أحياء سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yu tedd yi ni seetaan ci télévision Touba TV ci réew mi ak ci bitim réew mboolem njabootu Xaadimu Rasuul noo ngi leen di nuyuwaat ci aljuma ji niñ ko baaxoo defee ci aljuma bu jot juróom benn waxtu ci ngoon jàpp juróom ñaar ci seen émission Fawzeyni di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Muntaqa Bachir mi sëriñ Touba nu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko wér dolli ko kàttan dolli ko sàmm ba mu àggale naal yëpp mébét ko ngir islam di ñaanal mboolem njabootu sëriñ Touba gi di ñaanal sunu wasila sëriñ Hamsatu mu sëriñ Shuaybu di yeesal sunu jaayante ak moom waaye di ñaanal xalifa sëriñ Cheikh Omar Diop bu Seexul Xaddim Cheikh Omar Diop nekkoon ñeent fukkeel bi taalibe yoonu murit di kenn ci mag ñi nga xam ne kenn lañ ci yoonu murit ñu ngi ziyaare xalifaam di sëriñ Cheikh Mbacke Diop mi ko toogal waaye di ziyaare jëwrinu kër gi di rakku sëriñ Cheikh Mbacke Diop di sëñ Maxtaar Diop di ziyaare seen jigéen yi di leen ziyaare di leen ñaanal yàlla yàggal leen ci kanamu njaboot gi di ziyaare sunu soppe sunu xarit Cheikh Abdoulahi Diop imaamu Mbacke di sëtu Cheikh Omar Diop ñu am ko tey ci sunu plateau Fawzeyni war a waxtaane jàmbaar jooju Cheikh Omar Diop tegaat ko ci pénc mi ba ñu xam ni ñi daroon sëñ Touba ñoom rek a jara roy ndax lépp la ñu xamoon lépp la ñu amoon ci seen wàccuwaay ci yàlla waaye bi ñu gisee sëñ Touba bëggatuñoo nekk dara dul taalibe ci moom jàmbaar jooju nag ñu dëgmal moom it màggalam war ci waxtaan ay jikkoom njàngaleem jaar-jaaram toog ak sëtam di aalimu kulli fannin di borom xam-xam bu mag di imaam ca masjidu bu Mbàkke di sunu xarit di sunu soppe ñu dalal ko tey ci seen plateau muy imaam Abdoulaye Diop nu ngi ziyaare borom kër gi nag sëriñ Mbàkke yu fay di ko ñaanal tawféex di ziyaare sunu nijaay Cheikh Balla Coro Samb di nuyu sëñ Mbàkke Mbóoj ci réalisation bi ak Pape Cheikh Bey ci caméra bi ak Ousmane Boub tam ci régie bi ñu ngi nuyu mbokk yëpp bàyyiwuñu kenn di sant ñëpp di jox kàddu gi imam Abdoulaye Diop di sëtu Cheikh Omar Diop mu nuyoo ak jullit yi koy seetaan yëpp mbokki taalib yi koy seetaan yëpp kon Cheikh Abdoulaye Diop bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ملك الحكيم الجواد الكريم العزيز الرحيم الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفطر السماوات والأرض بقدرته ودبر الأمور في الأرض بحكمته وما خلق الجن والإنس إلا لعبادته فالطريق إليه واضح للقاصدين والدليل عليه لائح للناشرين ولكن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطاهرين الأبرار الطيبين وسلم وعزم إلى يوم الدين إخوة الإيمان والإسلام والإحسان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي نيو بوك يي ني سيتان ييب تي جيجي تي نيو بي الشيخ محمد المنتقى الخليفة العام لطائفة المريدية أيده الله ونصره di nuyu alxalifa lil usra al omariya sëriñ Cheikh Mbacke Diop ak abduhul ayman muy sëriñ Makhtar Diop di nuyu mboolem njabootu kër sëriñ Omar Diop gépp di nuyu sunu waajur di sunu sëriñ Mortala Diop ak sëriñ Cheikh Malick ak sëriñ Cheikh Mbay di nuyu daayira fédération bi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ca sëriñ Cheikh Diop nekk ci bopp bi fii ci Sénégal sëriñ Xaadim nekk ci bopp bi fii ci Europe ak mbooleem maanaam aada bépp ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ci liggéey bi di nuyu sunu xarit sunu wëllëre muy sëñ Abdoulaye Diop Bichri mi ngi toogal nga xam ne yàlla kóllëre gi mu ñu boole yàgg na lool waaye tey jii leen mas a am jataay boo xam ne dañ koy seq mu jëm ci wàllu maanaam waxtaane jàmbaar joo xam ne mooy sëriñ Omar Diop di nuyu sëñ Mbacke yu fay ak Cheikh Balla Samb ak ñi nga xam ne
ñooy personnel bépp personnel boo xam ne yaa ngi nekk ci biir Touba TV di liggéey sëñ Ablaye. jërëjëf imaam Abdoulaye Diop ci nuyoo bu jotale bu rafet bi yal na yàlla dolli sa tawféex dolli leen a taxawu dolli laa jàppale ci imaama gi ak sa liggéey bu rafet ci xam-xam ak ci islaam taxawaay bu rafet bi nga taxawal sa maam Cheikh Omar Diop ñëpp a ngi koy rafetlu ci yoonu murit tey nag al yawm alayya bi su'aal wa alayka bil jawaab tey moom man maay laaj su ko defee nga tontu nu laaj bu njëkk bi man huwa Cheikh Omar Diop mooy kan Cheikh Omar Diop mooy kan su ma la ko laajoon loo may wax. jërëjëf sëñ Abdoulaye laaj nga laaj bu am solo mooy ñu taarifal la jàmbaar joo xam ne dafa bokk ci jàmbaari Cheikhul Xadim wax nga ci léegi ci sa nuyoo na man arraqa waliyan fakka annama ahyaahu wali suñ borom buy dund nga taariqal ko wax ay jaar-jaaram dafa mel ne da ngaa dekkalaat wali woo mu ne ci kaw suuf wali yooyu nag kenn la ci kii ñi waaj a waxtaane ma waral suñ borom subhanahu wa taala su nemmee wàcce nit koo xam ne nitu yàlla la da koy tànnal ay jaaruwaay mooy da koy tànnal ay waajur yu sell yu mu war a jaar noonu alquran waxa ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi walladi qabusha la yaxruju ila nakda maanaam gàncax gu sell gu teey maanaam soo ko amee la gën nga xaar ba gis bàq bu tooy nga ji ko ca mu waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne taxayyaru li nutfatikum fa inna al irqata dasaas maanaam dee leen xool yéen jigéen ngeen di am di ko indi ci seen kër ngir ku la jural doom rek wala ko jukko ma waral mag ñi daan tànnal seenu njaboot maanaam seeni njaboot ñi war a doon seeni waajur jigéen sëñ Omar Diop moom ngay laaj nag suñ la ko dee taarifal dañ lay wax ne dafa am borom xam-xam yoo xam ne dañoo cité ñett kuréel boo xam ne alkurama aw la tudd kuréel boo xam ne alxukama aw lan tudd kuréel boo xam ne alluama aw lan tudd soo neex nga ne alxakim ne ne alkarim wal xakim wal laim kurama yi nag ku ci jiitu mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne neen adabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñu borom yar na ma ba noppi rafetal sama bi yar moom mi nga xam ne moo jiite kuréel boobu ci kuréel bu njëkk boobu nga xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dikkee ñi borom xam-xam yi ñoo ko donn ci kaw suuf sëñ Omar Diop ci kuréel boobu la bokkoon kuréelu ñaareel bi mooy ñi borom xam-xam yi daan wax soo leen yaree ñu yaru waaye boo leen yaru duñ yaru faaw da nga leen ñi defar kon ñoom boo leen bàyyee ci seen bakkan rek duñ defar mukk kuréelu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne mënoo leen a yar ban yaru waaye mënoo leen a wax lenn loo xam ne dañuy dugg seen bopp moom la alquran wax ne sawaa'un alayhim anzartuhum am lam tunsirum la yuminuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim qisawa wa lahum asaabun azim kon sëñ Omar ci kuréel bu njëkk boobu lañ su koy boole waaye buñ delluwaate ci alquran fi ñu koy tegaat mooy li suñu borom wax ne minal mu'minina rijaalun saddaqu ma ahadullah aywa ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantashir wa ma badalu tabdila minal rijaal yooyu sëñ Omar ci rijaal yooyu la bokkoon rijaal yooyu nag Cheikh Ahmadou Rafahi al Kabir di borom xam-xam bu mag dafa wax ne ar-rajulu huwa man yurabbi bi xaalihi laa man yurabbi bi maqaalihi nee na ar-rajulu dëgg-dëgg waaje dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ci xaalam ci jikkoom ci melokaanam rek ci lay defare doomu aadama waaye du ci maqaalam donte ci ay waxam donte tarbiya ñaari façon tarbiya dana leer ci kanam mooy a tarbiyata bil maqaal wa tarbiyata bil xaal kon nee na waaje dëgg-dëgg na rajulu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne buy yar doomu aadama ci xaalam ci la ko yar mu waxaan ne moom Cheikh Ahmadou Rafa al Kabir waxaan ne ar-rajulu huwa man jamaa an-naas ala Allah wa jazabahum lillah laa ala nafsihi nee na waa ji dëgg mooy kii dajale nit ñi jëme leen ci yàlla waaye wañu leen boppam mooy kii wan nit ñi yàlla ba noppi ci wañu leen boppam wa baqiya qalbuhu aw wa fi qalbihi anhum bi ma'salin wa huwa dhalika al-farisu al-batal nee na kooku mooy waaje kooku wax rijaal mu waxaan ne Cheikh Amadou Rafaay al Kabir waxaan ne rijaal yooyu nga xam ne sëñ Omar Diop mi ñu waxtaana ci la bokk dana man lam yadin aqwaluhu wa afaaluhu wa ahwaluhu fi kulli waqtin bil kitaabi wa sunna wa lam yaxtim qawaatiruhu lam yusbit fi diwaani rijaal nee na képp koo xam ne li ngay wax
ak li ngay jëf doo ko natt ci àndaaru sariya al kitaab wa sunna nee na doo mas a toog te la nga xam ne mooy diwaanu rijaal ya loolu kon jàmbar ji ñu waxtaane mooy sëñ Omar Diop loolu ci gaa yooñ ci la bokkoon Ibn Mas'ud wax ci xadis boo xam ne yonent bi sax sama unzila al-Qur'an ala sab'ati ahruf li kulli ayatin minha zahrun wa batnun wa li kulli haddin matla mu ne Seydina Ali wax ne loolu moo lay xamal ne ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne alquran xarab bu ci nekk am na zëru am na batnu góor yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala maanaam indi ci kaw suuf kenn ku ci nekk am nga doxin woo xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala def nga di ko doxee ci biir góor yàlla yooyu sëñ Omar Diop nag bi yàlla dogalee mu bokk ci góor yàlla yooyu doon doomi daara di borom xam-xam waajuram bu góor di Samba Diop waajuram bu jigéen di soxna Ndaak Mbeng nga xam ne ñaar ñi ñoo ko meññ kon wala bal lu tayib yaxruju nabaatuhu dikk na foofu gën a jamono ci dëkk bu ñuy wax njara wàq ñu naan ko njara kersaari ci njaamur ca la gën a jamono tarbiyoo nag yaroo ci keppaaruk ñaari waajuram yooyu nga xam ne waajuram bu góor muy Sëriñ Samba Diop moo ko njëkk a tàmbalil jàng dalal ko ba siin miim xam nga Seex Ahmadu Bamba di wax ci Masaalik ne soo amee doom yóbbu ko ci daara ji sëriñ bi ne ko neel baa mën a baa neel siin mën a siin neel miim mën a miim nee na sëriñ bi donga beeg ñaari waajur yëpp suñu borom daf koy jéggal moom nag baayam moo ko tàmbalil baa siin miim nga xam ne maddatu kulli ilmin huwa alquran loolu waral ñu tàmbali ko baa siin miim googu mu jàng ci keppaaru waajuram googu tàmbali fa jàng ba mu fa jógee dem jàngiwaat xam-xam ci amaakin muxtalif maanaam dem na ci benn borom xam-xam bu ñuy wax ci Mor Balla Ndiaye Mor Balla Ndiaye fa la Sëñ Omar jàngee mabadil ulum yëpp ngay gis nii kan nahwi wal urudi wal bayaan wa luqat al arabi wal maani wa baaduhu tafsiri lil quran suma al hadis qaalahu dayman noonu ko Cheikh Bamba waxee ci Masaliku Jinaan wax Muhammadu Dayman jooju nga xam ne mabadi yu yëpp nga xam ne Sëñ Omar jàngee na ko ci Mor Balla Ndiaye bi mu jàngee xeeti xam-xam yëpp ba noppi nag dafa samp daara di jàngale waaye laata muy samp daara di jàngale amoon na niseru génn dem lu mel ne que Makka wala yeneen ci Madina wala yu mel noonu ngir booba gisagul Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ngir yokk ji waat xam-xam wala dolli ji waat xam-xam boo xam ne bu dikkee day woote benn manhaj benn ngir benn yoon boo xam ne maanaam da ci jaarale ak njabootam waaye jamono joojee moom nisar looloo nag ca jamono joojee ca la yëg ne Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi ci tundu njaamur wi di wër ndax xam nga ci Mbàkke Kajoor nga xam ne ci la yoon mu sosoo ca Sëñ Tuubaa waxoon ci yenn ci ay musaafaxam digganteem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saafaxani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars wa rabbi kulli waxidin mimma yaliq bihi ba loola amee mu ne man araada ma aradna fa laysa ila shayrina ke bëgg ki namm li nam rek na ndikk ànd ak ñun jamono yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi woote yoonu murid ba déclaré ko ba ci yoonu ci Mbàkke Kajoor bokk ba yoonu murid juddoo ci Mbàkke Kajoor Sëñ Omar Diop radiyallahu taala anhu ci jamono yooyee nga xam ne yoonu sosu na nag Sëñ Tuubaa nekk ci tundu njaamur woowu di wër bi muy wër nag ba agsi ci dëkk bu ñuy wax Kër Mor Abdou ci njaamur fa la Sëriñ Omar radiyallahu taala anhu jébbuloo fa la jox boppam Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mel ni sax duggaale nga ci laaj bi nga xam ni waaw moom laa ci waroon teg ndax bu ñu xoolee ni nga ubbee ci njaalbeen gi indil nga ñu ñaari wéejuram waaw loolu leer na léegi suñu nopp indil nga ñu tamit sifaam maanaam meloom dëggantaan di ñu indilee nitu yàlla yi ni nga xam ne noonu lañ daan mel nga indil ñu cëslaayu Ahmadou Rafahi al-Kabir yim ci wax yëpp ci qualité yooyu mu nekkoon ko lamboo yooyu jikko nga indil ñu tam Cheikh Omar Diop ci yitte ju mu amoon teel a am hëdëf maanaam but ci dem ba Makka fu mu mën a dem baax na rek ngir li mu bëgg waaye booba gisagul Cheikhul Khadim te maa ngi bëggoon léegi antu bayyi na lana majaayihu inda Cheikh naam waaw léegi il faut nga indil ñu sëñ Omar Diop ñëwam majaayihu inda Cheikh waaw kayfa kaana majaayihu inda Cheikh ok shukran ñëwam ci sëñ Touba nan la waaw dikku sëñ Omar ci sëñ Touba bi sëñ Touba nekk ci benn hadis al walhaani loolu al tasawuf di wax hadis al walhaan maanaam wër googu mu doon wër waaw yàlla dafa dogal ne amoon na benn wëllëre mu wax sëriñ Daaru Xasan sëñ Daaru Xasan Njaay menn mu mag mi waaw xam nga sëñ Omar sëñ Touba dana ko woon yow sëñ Daaru Xasan yaa ak sëñ Omar Diop seen ñaari kër àjjana yu ñooy dëppaloo waaw bëgguma gis kenn ki ci gis ma moromam loola lu yàgg la lu sori la
léegi sëñ Omar amoon na benn donga bu ñuy wax Baran Xarifaal. Baran Xarifaal. Baran Xarifaal ab taalib la woon. waaw. fekk booba bi mu waajee ba nisar dem tukki dem jàngi xam-xam yooyu. dégg sëñ Tuubaa ci loolu.